ni ngeen ko waxee ci boppu xabaar yi Serigne Moustapha Mbacke Bachir xalif général kulu murid di teewee jotaay bi Hizb Tarxiya di amal ci njàngum xasida moo xam ne dañ koy amal ci kanamu sëriñ bi fële ca résidence Cheikhul Khadim ja Touba di ko amal nag ci biir weeru koor gi yépp. Thank you.